xememte fu jullit bi mooy dem ziyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ci waa Sénégal am na ñoo xam ni am nañu chance bi chance dem Makka nag du am du mën-mën du kantan goo xam ni nit ki moo koy fàggul boppam waaye loolu lépp bu jàppandee ba nit ki mën a dem Makka fekk na ndimbalal yàlla moo ci ànd. nit am na wér te demul Makka, nit am na xaalis te demul Makka, nit am na itam mën-mën te demul Makka. kon ki am mën-mënu dem na ko sant yàlla. ci avion bi la ñu wàcc ngir dem Makka dugg ci avion bi ñu xam ne lépp soppeeku na léegi. dem Makka yomb na, gaaw na, jàppandi na ci ku ci yàlla dimbali nga mën koo def. boo ko comparé ak bu njëkk ci wàllu histoire nga xam ne am na yokkute gu am solo. réew mu nekk itam dafa am ay charte ak ay yoon yoo xam ni saa boo wàccee ci réew moomu faw nga sàmmanteeg moom ñu xam ni dugg nga fi. ñu yaatal la, dalal la, daloo la. gëmën a joxe say ponk comme ni mu jaadoo. bu noppee nga soog a nekk ca réew ma ci jàmm ak salaam joxe say farata yépp comme ni la ko diina santé. loole nag am nañu chance am ci bi ñu wàccee ci aéroport bi Arabie Saoudite. boo ëgsee Arabie Saoudite wàcc Madinatu Munawwara objectif bi ngay jëkk a am ak liy jëkk a nekk sa xemmemteef mooy dem ci rawdu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ziyaare ko. ziyaar ko julli fa sa ay ponk ndax bépp julli boo fi julli muy julli farata am na dayob julli yoo jullee faneen fudul fii. kon fii loo fi def na nga ko xeeb. fexeel ba boo nekkee Médine bu la wenn waxtu raw lu dul ni da nga koo jullee ca jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ngëneel la, tiyaaba ji bëri na, yiw yi itam bëri na loolu. te jullit yi ñëw nag sax nag xam nañu ko ba tax nag seen xemem def gépp mooy dem foofee ca masjidu rasul joxe fa seen ay julli farata ni mu jaadoo. xam nga fii julli fi lu tax mu am solo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne julli fi benn yoon am na maqaama junni julli yooyu jullee faneen fudul fii. diggante minbaram bi ak rawdom bi am na ci benn tool bu bokk ci tooli aljanna yi. yonent bi ni kenn du ma nuyu lu dul ni yàlla daf ma delloo sama roo ma jóg fay la nuyu bi nga ma nuyu. loolu lépp nag boo ko dajalee dafay wane ngëneel ak importance bi nga xam ni julli gi ci jàkk ji am na ko ci jullit bi bu fi ñëwee mu joxe ko fonk ko fexe ba sàmmanteeg moom ngir mën a yokk ay xéewalam ak yiwam ak tuyaabaam.